en particulier c'est ça qu'on appelle le développement personnel sëñ Pape du ay caaxaan gars yi dañ koy door a découvrir ñun les Africains mais développement personnel du ay caaxaan bañ nañ ko ba dans les entreprises dañu maanaam recruter un coach en développement personnel pour nga xamante ni si ça nous évite le turnover ça nous évite la flânerie ça nous évite le stress ça nous évite l'épuisement professionnel nga xam ni nit ki dafay nekk di xool doomu aadama yi di rectifier ak di corriger seen humeur ak seen mental ak di leen doper di leen permettre ñuy surpasser wu ak di dépasser leurs limites loolu développement personnel kese moo ko mën xanaa xamoo ni diine ak développement personnel dafa am lu ñu bokk muy la construction de l'homme total la construction du al insanul kamil muy l'homme presque parfait quasi parfait kooku mooy ki nga xam ni yàlla moom la yebaloon ci kaw suuf ni ko demal nga représenté ko waaye bi mu ñëwee maanaam dafa fàtte mission bi nekk ci nafs fàtte mission bi nekk ci li ko neex fàtte mission bi gëm xaalis fàtte mission bi te abolu yàlla daf ni ma chaque seconde bul jug ci di fàttaliku sa borom bul toog mukk benn seconde boo xam ni fàttaliku maanaam fàtte nga yàlla suñu borom mi la sàkk imaamu Shafi bi ñu ko laajee lu mu wax fàttaliku yàlla bàkkaar la ñu ne ko déet imam fàttaliku yàlla nu mu mënee doonee bàkkaar mu ni ki la sàkk def la li nga doon man lépp féete la fépp di sa kilifa sant la lim la sant boo demee sàgganee ba fàtte di dox sa diggante ak moom kon fàttaliku day mujj nekk bàkkaar le rappel constant permanent d'Allah subhanahu wa taala moo tax xel dañ si xalaat yàlla di ko xalam pour jéem koo takk parce que bala ngay wóolu da ngay xam boo xamee di nga bëgg soo bëggee di nga wékku soo bëggee di nga wékku soo bëggee di nga wékku ci yàlla donc wékku ci yàlla développement personnel wékku ci yàlla mu ngi ci biir développement personnel daal mooy day fekk nit ku panne par rapport ak ay ambition day fekk nit ku panne par rapport ak ay objectif am day fekk nit koo xam ni dafa réer xamatul fu mu jëm day fekk nit koo xam ni bët yi dafa lëndëm këriis mu perdre le sens de sa vie c'est pas parce que j'ai les yeux grandement ouverts que j'ai le sens de ma vie que je connais le sens de ma vie perdre le sens de la vie mais day arrivé nit te actuellement nii en ce 21e siècle 7 milliards lan mais boo deful ndànk plus des 2/3 de l'humanité ont perdu sëñ Pape le sens de la vie et le développement personnel est là pour nous rappeler le sens véritable de l'existence humaine loolu du ay jaaxal loolu mooy développement personnel maanaam développement personnel dafa doon science boo xam ni day maanaam liggéey ci xel di liggéey ci mental di liggéey ci moral di liggéey maanaam ci habitude di liggéey ci attitude di liggéey ci jikko di liggéey ci maanaam alxuluq muy ay xol defar xol bi eau de javel ko bam set wecc ba nit ki xam boppam moo koy may xam boroomam wëlbatiku nag xam li ko war digganteem ak boppam xam li ko war digganteem ak ay mbokkam wëlbatiku nag xam li ko war digganteem ak Allah subhanahu wa taala développement personnel daal ci gàttal moo lay jubóole ak sa bopp moo lay xamloo sa bopp jubóole la ak sa bopp xam loola say mbokk xam loola li war sa diggante ak ñoom di la sa xirtal waaye développement personnel moo lay xamloo sa borom xam li la war sa diggante ak borom ak sa borom te di la sa xirtal saa su ne. kon li ko jiitu mooy xam sa bopp. xam sa bopp sëñ Pape. mais maître. nan la nit di xamee boppam. xam sa bopp xam et puis xam sa bopp lu mu lay jariñ waaye tamit nan la nit di xamee boppam aussi. xam nga sëñ Pape ñu bari ñu ngi def ay erreurs xoolal la cause principale mooy juste dañu xamul seen bopp sëñ Pape toujours ma ni mission da ngay xam li ngay dunde bala ngay xam li ngay dundal man bala may xam li may dundal damaa war a xam li may dunde ba noppi mooy lan nit ragal yàlla ngay dunde nit jaamu yàlla ngay dunde nit zikr ngay dunde nit fikr ngay dunde muy le souvenir constant d'Allah subhanahu wa ta'ala. Est-ce que tu sais que depuis que nous avons omis, depuis que nous avons occulté la dimension spirituelle de la vie, c'est là aller tout droit vers le chaos. Ah bon? maa la ko wax. Vas-y dans les pays occidentaux, ils sont en train de recruter des coachs. Vas-y dans les pays occidentaux, ils sont en train de recruter des clowns dans les hôpitaux. Vas-y dans les pays occidentaux, ils sont en train de créer des curricula allant dans le sens du côté spirituel de la vie, de la dimension spirituelle de la vie. Va dans les pays occidentaux, ñoom xoolal ñoom ñoo ñu raw ci matière, raw ñu ci physique, raw ñu ci àddina, mais ci wàllu baatin ak ci wàllu sens caché des choses ak ci wàllu spiritualité ñun ñoo nekk sa kanam. léegi nag ñoom dañoo dem ba convaincre si ni nit mënul dund noonu te xamul le vrai sens caché de la vie ñoom nag ñu ngi siy door a àgg alors que ñun dépassé nañ ko. si boo xoolee suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall liggéey bu rafet bi mu liggéey suñu maam Serigne Touba Tafsir Ahmad Baro Ndiéguène Seydi Hadji Malick ñoom si ruu lañ daan liggéey
mais pas si yaram. même dans les pays asiatiques aussi egg nañ sax foo xam ne léegi dañ ni moom nit faaw nga am loo gëm. exactement maanaam il faut nga gëm dara moom. il faut nga gëm dara sëñ Pape. waaw maintenant nag maître nan la nit di liggéey ci boppam. nan la nit di liggéey ci boppam. xam nga damay faral di wax naan. tu as posé une question très pertinente sëñ Pape nan la nit di liggéey ci boppam xanaa xamoon ni sëñ Pape nit c'est un univers infini incommensurablement important nit. xanaa xamoon ni lépp mu ngi centré wu ci nit. la base de la vie est en l'homme la vie elle-même est en l'individu. te nit du ay muscle toujours moo wax ko en développement personnel la personne ce n'est pas seulement une sommation un assemblage de squelettes de muscles de nerfs ça va au-delà maanaam nit bopp la sëñ Pape nit bopp la moo tax nit kenn du ko sàggane nit ku amul njariñ amul yow yaa xamul nooy def ba jariñoo ko nit ku amul njariñ amul mais yow yaa xamul yoon yi ngay jaar ba am njariñ si ko moo tax développement personnel nag moo lay ñëw xam loola dayee àddina ak li la fi indi xam loola dayee doomu aadama mooy kan ak li la fi indi parce que nit doo jël sa digganteeg nit rek def ko muy maanaam benn kii boo xam ne amul dara mais déedéet sa diggante ak nit moo tax la koo fay teg boo bëggee juboo ak nit ñi amal leen njariñ jalla jalaaluhu subhanahu wa taala ngay jël teg ko sa diggante ak nit ñi di def ndax ñoom di leen defal ndax moom di leen yërëm ndax moom di leen muñal ndax moom di leen dimbali ndax moom ak am le sens de la hauteur et du dépassement ndax yàlla suñu borom mi nga xam ni moo leen sàkk tey jii nii su ma ni woon oto Pape Thioune bi da oto bi sëñ Pape laa amal affaire kon nit boo ko attaqué frontalement wala nga xeeb ko yàlla suñu borom nga amal affaire sëñ Pape nit ni ngay xamee sa bopp mooy nga xam ni déjà li ëpp si àddina bi te am njariñ mu ngi si yow muy xel xol yaram ruu dañuy tere ñu waxtaan si duñ si sori waaye nit mooy lépp lu baax si àddina nit moo ko fi taxawal moo ko tabax waaye lépp lu safaanoo nag lu nekk si kaw àddina nit c'est parce que le ça a été colonisé par c'est parce que le moi et le surmoi ont été colonisés par le ça que nit di dugg dans des effets pervers dans des excès maanaam xamatul li ko war wëlbati ku réer complètement yaa ngi dégg perdre le sens bi ma doon wax de la vie léegi nag ni ngay xamee sa bopp mooy nga marquer un temps d'arrêt marque un temps d'arrêt sëñ Pape des fois dans la vie il faut savoir s'arrêter maanaam nga jékki-jékki xamatoo foo jëm nga taxaw teg sëñ Pape taxaw dafa baax bañ nañ ko ba sax si autoroute yi booy dawal dañ naan la toutes les 2 heures de temps mais marquer un temps d'arrêt ça permet de désembouteiller l'esprit de désengorger le cerveau de l'aérer et de lui permettre de respirer et avoir un nouveau souffle envie de courir mieux vite et beaucoup plus vite. boo taxawee ni tekk nooy boo taxawee ni tekk maanaam da ngay daal di taxaw ni tekk jël sa borom teg ci sa kanam bu la neexee nga jël sa wasila teg ci sa kanam. foofu xanaa da ngay laajte may kan ko. da ngay laajte man may kan effectivement sëñ Pape xanaa xamoon ni nit ñi. xoolal yàlla xam na ni ceux qui échouent et ceux qui réussissent il y a qu'une seule différence.